ci wawone jak saw dajale ay new ju dole tabaski dess ay waxtu kotu merup gox bobile lekelok etat bu turku djebal lu upp ñaari juni njabot ay nak ngir ñu yek sen bop ci fetuk tabaski gili new gi dole les personnes démunies ñoñu tax tay ñuy def li amna tay ko xamanteni ki mënul am xaru tabaski amna ko xamanteni ki tay gessul fen amna ko xamanteni ki fi mu tollu boko xolé yemu ci yalla nga gis ko xamne yalla may nako lu beuri mu fassiyene jënd xaru 1 million wala xaru 2 millions wala xaru 500 000 nga bayyi ki ci gannaaw lekul man fat bint mënuma lool dama len ñemam tal sama population bi buñ tabaskiwul tabaskiwuma lolé ay borom kër yu bari loxo jottul ginaaw ci ñom rafetlu jëf duñu mel père de famille yu bari mënu ñu régler li nga xamni mo leen wacc fer gi donc su madame le maire fat bintou ndjay defé li vraiment invité ñu ci ñun maire arrondissement bi duñ def ludul contant ci vraiment encourager ko aussi diko ñaanal rew ñu sante yalla bu baax ci ndimbal gi wax deug yalla wax li mom baxna trop ci ño xamantene ay new doole lañu ndax xam nga ku doon liggéey daan doolem dem ba jamono dem ba li dal ko amutul on mënul liggéey mënul dem fenn dañuy ñaan nak ndimbal waaw ndax metti na trop man amna 7 gos la juroom ñaar doom amna ko ak mom waaw waaye dañuy ñaanal képp ko xamne mo def mo dogal li yalla ko suñu borom yokku yalla yokku ba yokku ñaari téméri nak ak fuk ak ben ñu xayma ko ci lepp juroom fukki million ci suñuy copar lolé le maire bu tiwawon jak saw c'est de yenn ci njabot ginaaw bu ñuy xamlé né dañu def sen kemtulay katan ngir faccé bëgg bëggu askan wo wi li